asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziar bu baax di sant di gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawfeex ci bis bi ñu dëgmal di màggal Touba comme niñ ko baaxoo amalee rek année bu jot ànd koog waa CREN tey ñu ñëw wax dëgg yàlla nañ daan ñëwee chaque année di jàpp ci liggéey bi ci ay xéewal yoo xamante ni mooy li gën a farata ci màggal gi muy ndox kon ñoom wax dëgg yàlla ñoo nañ indi seen participation fii ci Daaray Kamil comme nañ ko daan defee année yi passé yàgg nañ ko def ñaan yàlla suñu borom mu gën a yàgg dëgg yàlla mu nekk ci boo xamante ni chaque année dañuy mobiliser di def kër yi nga xamante ne mooy kër kilifa yi wala barab yi nga xamante ne mooy kër Sëriñ Tuubaa yi di fa joxe ndox ci gratuit di participer seen màgg ci màggal gi kon li ñuy def mooy liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey bi gën a farata ndax nit ki fépp fu mu nekk te amul ndox mu ko mën a jëfandikoo dina xaw a sonn lool ci fa mu nekk waaye ñoom ci li ñuy participer nekk na participation boo xamante ni dana yombal lu baree bari ci liggéey bi ndax it lépp lañ koy def rek ngir participer ci liggéey bi Seexul Xadim gi barkeel ci liggéey bi loolu nag yàgg nañ koo def ànd ak seen kilifa gi di Assane moom chaque année muy coordonné liggéey bi ci liggéey boo xamante liggéey bu maanu la liggéey bu tegu ci xam-xam bu ànd ak yar ànd ak talibé ànd ak équipe bi nga xamante ne moo koy def kon lii ñu defal Daaray Kamil defal ko kër Sëriñ Tuubaa gépp nañ xam ne loolu fay la loolu jeex la ndax Sëriñ Tuubaa moom ku koy liggéeyee rawat na ci bisam bi nga xamante ni ñu dëgmal da ngay indil ay ganam yoo xamante ni ganam personnel lañ leen jox ay xéewal ay barkeelu jàppale ne Sëriñ Tuubaa mi ngi koy defal dañ leen fay tey ak ëllëg ndax moo ne woon fa kullu man qaddamani aw saara waxfir lahu wa najini aw saara mu ne waq di nga waajal si ne daa mu fi xidmati ba xam loo maanaam képp koo xam ne ngaa jóg pour liggéeyal ma maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu fay sa aajo yi ak mboolem jafe-jafe yaa mu saafara ko di ñaan yàlla suñu borom li ngeen def ngeen yàgg koo defee ànd ak seen sët di ko def ndax it liggéey la boo xam bu amutoon ci barab bi dara tubaranke lool ndax barab bi li fi tëjee ci mbooloo dafa bari lool te ay kilifa la ñu doon te ku ne xam ne ne ndoxum robinet bi ñu bari naantuñ ko te loolu day nekk jafe waaye ñoom li ñuy def génne ay millions yu bari yu takku di ko def gratuit ci Seexul Xadim ci liggéey bi ñu ko rëcc dañu xam ne seen entreprise bi dana raw entreprise yu bari ndax li ñuy def nii entreprise yu bari defuñ ko am nañ ko waaye ñoom nag bu ñu ñëwee di ko def dañoo gis ne Sëriñ Tuubaa mi ngi leen di fay Sëriñ Tuubaa lépp loo ko defal tey ëllëg si biir dana la ko fay tey fay la ko ëllëg di ñaan yàlla suñu borom boole leen yëpp kàttan na leen wér leen ba yàlla dogal déwén ñu ñëwaat fekk fi ay xéewal yokkute gu kawe ci barke Seexul Xadim di sant bu baax Sëriñ Assane moom jàmbaar loolu ci liggéey bi di ko jox kàddu gi rek moom suuf ci ay kàddu incha allah. bismillah maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp xanaa kàddu yi kàddu cant la rek ndax at bu nekk aussi la ñu koy def ñu ci ànd ak cawarte di ci gërëm aussi waa Daaray Kamil yi nga xam ne wax dëgg fi yàlla at bu nekk ñu fekk leen fi ñu téeruñu ci façon boo xam ne wax dëgg fi yàlla dafa seede suñu xol ndax li ñuy def ni dañ ciy ànd ak mbégte la ndax wax nga ko sax léegi nii bés bu mel nii bu la ci yàlla dimbale ba yow nga bokk ci ba ci am say contribution wallaahi mbégte rek lay doon di ci gërëm aussi ñaari entreprise yi nga xam ne ñoo lëkkaloo seen doole muy CREN ak Orange at bu nekk ñuy def nii daanaka li ma la mën a wax daal ci lu gàtt mooy que ni ndox mi ñu andi nañu 17500 paquet ndox yoo xam ne màggal bi lañ koy séddale ci kër yi ak ci béréb yu mel nii ak 833 yoo xam ne aussi yu mag la aussi yu mel nii kon donc dañ koy sante yàlla rek yàlla boole ñu ci liggéey boo xam ne aussi ak sama naataango ñi ma àndal ñëw aussi di leen fekk fii toujours wax dëgg fi yàlla dañ ci ñaan yàlla rek ci borom bés bi aussi toujours dañ ciy sàkku ñaan la doon ndax bés la boo xam ne aussi kenn ku nekk bëgg na ci dugal loxoom waaw yow nag bu la yàlla baaxalee ba yow dugal ci sa loxo da nga ko mën a sante ko borom bés bi rek incha allah may ñaan yàlla aussi ñu bàyyi ñu ay at ñuy teewoo bés bi ndax mbégte la toujours nag wax dëgg fi yàlla ñu ñëw fii seen kanam di leen andil di teraanga boo xam ne donte sax dañ ñoo yebal waaye wallaahi mbégte la si ñun daal mbégte ñun di leen gërëm di leen sant incha allah. jërëjëf sëñ Assane ci kàddu yi rafet na lool te ku ko dégg rek xam na ne xol nga koy waxee ndax am nga ci mbégte mu rëy te lii rek mooy liggéeyal ku baax boo koy liggéeyal lañ ci am fierté am ci mbégte fierté moom nag mooy liggéey bu nangu ndax liggéey bu nangutoon da ngeen si daj na am na coono mais coono yi di ngeen ko yëg bànneex bay tax ba da ngeen yëg coono yi waaye coono yooyu yëpp yàlla nekk coono bànneex coono xéewal coono teraanga coono barke yi bak Seexul Xadim kon di ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén yàlla ñaan yàlla suñu borom bak Seexul Xadim ci barke Cheikh Mahamadou Mountakha mi nga xamante ne tey moo nekk xalifa bi di ñaan yàlla suñu borom fekk ay déwén ci ndigal kàddu gi nag ñu koy wax ci kàddu kilifa gi nga xamante ne mooy kilifa barab bi di sëñ Moustapha Diatta mi nga xam mooy responsable bi ñu sant yàlla di ñaan yàlla suñu borom fekk ay déwén asalaamaaleykum wa rahmatullah